Alaaji, bay sa caaxaan yi nga nekk. Caaxaanu ma de. Toogal moo la. Yow kay toogal la. Alaaji tey di nga dégg. Toogal ñu jàng. Xollitu pomme. Yow de boo waxee ba mu balit nekk gaz. Ma kaala la. Xool nag ñaata mbalit dafa am ñaari tonne mbalit. Non kay ñun kay kon xanaa ñooy première puissance gazière du monde. Waaye ma wax leen Sénégal ñaata tonne mbalit lay produire par jour. Sénégal ñaata tonne mbalit. 6800 tonnes par jour. 6800. Par jour ci li UCG di collecter te mënul collecter lépp. Par jour. Par jour. Sénégal dañuy produire par année 200 millions de tonnes de matière organique ci mbalit kese. Organique. Organique mais matière buy nëpp. Waaw. Te loolu kenn do valoriser. Nga ne ñaata. 200 millions de tonnes. Dafa ya naar ku ni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Te loolu yëpp da nga koy jël sànni ko. Moo tax ñu naan mbalit mooy 6e continent. Non mbalit. Mbalit saay mbalit amul sax. Lépp loo sànni am na kenn ko ko soxla. Je suis d' accord. Ñun de soxla nañ ko. Te yaakaar naa ne tamit ñi nga xam ne ne peut être xam ne ne gaz war nga ko mën a toggee nga économiser ci la nga waroon dem jëndi ay bonbon. Waa eh yow wax ma nan ngay def. Waaw ba jël ay pombiteer ay xollitu soble ay ceeb yu nëpp ba defar ci gaz parce que li ngay wax ni ak gaz sori na de. Sariwul xanaa da nga koy xam ba. Loo ko xam de. Loo koy xam de. Da nga koy nëbal. Alaa ji baay ji waay. Nëbal. Waaw. Nëbal. Mës nga jël boolu ceeb teg ko ci sa waaj. Waaw. Lendemain bi nga yeewu tijji ko amul lu la xeeñ. Waaw. Waaw. Forox. Nga forox ba nga muuj. Waaw man noonu jàpp da ngeen jàpp ne forox la mais du forox gaz la. Gaz. Gaz la de. Àlli tamu xeeñ la fa la jaar. R lan la R du gaz. Waaw. Waa R la. Ah. Xeeñ gaz. Rek waaye gaz la. Ah mi ngi noonu. Lu leer la. Dañ ko mënul tàll rek. Lu leer nan ñi ngay wax. Moo nekk nii Pape Khodol. Mi ngi nii. La. Gaz Bango. Kii day saaf meññ nii. Bañe lay saaf de. Léegi affaire bu nekk si bulle lee lan la. Lee ne mooy biodigesteur bu ñu enterré bi dañ koy tabax gas ko ci suuf. Il faut dugal neefere nag yeeg yooyu nag xam nga neefere nag mën nañ koo transformer tamit parce que day nëb. Mën nañ koo transformer def ko gaz. La ñuy wax tostaan ci ñun ñi koy def ci tool yi. Waaw. Fumier. Mais boobu fumier boobu noonu ñoragul. Alors que boo ko dugalee ci lii nii ngay gis nii. Buy génn day am partie boo xam ne gaz la moom ngay récupéré toggee ko mais am na beneen partie boo xam ne engrais la. Loolu la ñuy wax engrais organique. Book engrais bokkul ak fumier ba léegi. Fumée mooy matière bi jógee ci nag yi directement. Matière boobu noonu molécules yi dafa rëy boo ko defee ci suuf suuf si du ko consommer ci saasi. Mën na fa def ay at suuf si doo kaa jël doo kaa dégrader alors que bu génnee fii comme lii nii ngay gis nii dégrader na ba pare boo koy def ci suuf suuf si di ko utiliser. Alam tara kay ko xam ala lamb ko. Ya saabir fii li nga dégg waxoon naa la ne mu léeree daa ëpp sax. Waa léegi yow nan ngay jëlee. Lu leer nañu lay teg. Këf kooku fan nga koy def ci kër gi ba mu nekkub gaz est ce que am nga image buy wane ne yow jël nga ay mbir ba mu génnee gaz. Am na benn vidéo boo xam ne benn vidéo de présent boo xam ne benn vidéo 30 secondes la. Lii kii moom day roose tool moom. Waaw mooy engrais baa nekk noonu. Kii boobu engrais bi mu doon wax ne bi mu jëlee neefare yi ba mu dégrader mun nga ko jël léegi sotti ko. Mais am na benn maire buy saaf beñe kii la ko defaral benn genre comme affaire yooyu noonu bu xew jotee. waaw lii gaz bi fan la. mi ngi waaw. mousse mi ngi teg ataaya nii. mbalk ataaya lay teg nii de. waa yow lële non gaz bi moom miin nañ ko ci gaz bee nekk fële. waaw gaz bi moo nekk si saag bee. saag bee loo fa def. gaz bi moo fa ne. ci saag bi. léegi lan nga def si saag bi ba mu doon gaz. lan lañ def ci saag bi. waaw saag bi dañ ko relier woon ak affaire bu gudd boobu noonu sànq ñu doon wane. affaire bu gudd bi nag moom mooy produire la ñuy wax biodigesteur. biodigesteur bi moom mooy togg matière organique bi génnee gaz bi. nëbal ko. léegi bu génnee gaz bi daal di koy transféré ci saag bii ngay gis. léegi bu ko transféré ci saag bi da ngay décroché saag bi yóbbu ko fa la neex toggee ko tey jii mën na defar gaz fii bio kii 2S jël ko yóbbu ko Almadi toggee fa par exemple. saag bi mën nga ko def au dos déplacé ko 4 kilos rek lay def. 4 kilos gaz. 4 kilos. sumi gaz yi ñu toggee gaz yu mag yi ñaata la 9 kilos. bu ndaw ndaw bi. mais dañ ciy boole wale kii bi de. xam nga la bonbon bi rek xaaj. looloo tax mu dis 5 kilos. mais bii nii mën nga ko odo jigéen ñi sax dañ koy odo ba ñun bu ñu demee ci dëkku àll yi jigéen ñi dañ koy sol dox ak moom. moom la tëj caayaan ni. ay kilomètres. kon biodigesteur. biodigesteur la tudd. biodigesteur boobu moom mooy centrale bi daal. waaw moom mooy centrale bi moom mooy togg gaz bi. ok.
légui bu toggé gaz bi ba paré da di alimenter sac bi légui bu alimenter sac bi yow da ngay ñëw rek nga décrocher sac bi da di koy yobbu brancher sa gazinière da di togg capacité de production journalier bu bio dit bio ki bo digesteur mais racol bi bala mu ñus cap parce que racol la yor fo xamné né da fay ki tal briquet pour wonel na vrai gaz ngi ni wala xolal li légui racol bi dañ ko relier ak central bi ah légui central légui yow central bobu nonu manam da nga jël lepp luy mbalet yi nek ci kër gi nga rand ko bu mu gëna neup parce que bu gëna neup lay gëna mëna gënné gaz légui gaz yoy non pour mu bañ la échapper nga am ben central boko créer légui boko créer les centrales bobu légui gaz bobu moy servir de conduit nga xamné après légui yo gaz bi finalité bi moy soko bëggé dang koy yobou fenen bu nekké à usage domestique la wala usage industriel ya xol après yow il suffit que nga yor sa briquet rek talmu tak nga yor sa briquet rek talmu tak té légui résidu yi nga xamné ño non centrale tamit mën nga ko utiliser tamit à d'autres fins day gëna directement bo chaque jour bo ñëw bo défé rek matière organique bu bess day am automatiquement lu guen li nga lu guen lolu mu nga ko jël nga composter ko par exemple daf ko matière organique pour sa tol wala affaire mom moy nek ndox yi nga do nek ndox bobu dafa am part bu la nexé nga utiliser ko à l'état liquide bu la nexé nga composter ko pour denc ko donc ñaari option yoy mo am pour ñeene ñi nga xamné ñi ngi ci all bi parce que bo démé ci all bi ñu ci upp li ñuy wax déchets agricoles dañuy da ngay gis ñi di def agriculture dañuy produire déchets bu bari mais dañ koy jël bayiko non ci all bi da lol nonou mën la len defal gaz bo xamné na waxuma sax gaz de cuisson day dem au-delà mën nga ko defal électricité mën nga ci produire courant balit bobu neub balit bobu bu neub bobu mën nga ci defal courant donc yeen tous ñun ñun on produit combien de tonnes par jour de déchets donc ñun déchets bi ñu produire globalement bo xolé c'est environ 6800 tonnes 6800 tonnes un tiers yi matière organique la matière organique te matière organique yoy ngay liggéey ah te si matière organique yoy mën nga say défar gaz matière organique yoy mën nga say défar électricité ah mën nga ci défar tamit carburant bi dawal auto ah waaw man carburant carburant gaz gasoil même do gis auto yi ñuy bind gaz essence waaw sen iran yi waaw vert blanc nek sunu tengej gaz bi ni da kay dawal rasulullah mais ala di yow Elon Musk pour xam xam de ah absolu vos réactions ci vidéo yi mala envoyé amna ben auto wa yow sama laaj bi ben auto dimbali ma ci ben auto bu ci nek gissok auto Grégoire xolal li mala envoyé ndax amul ben vidéo bu am auto auto bi ni sa def gaz sama laaj auto bi gaz da jommi ah mais man amna droit jommi auto bi gaz non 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 mo nek ci le vidéo que je vous mais gis ay affaire j'ai le droit de m'étonner en fait laissez-moi ma jël sama ay position amna vidéo yi mala envoyé Grégoire amna auto bu am gaz nana auto bo xamné gaz da def xol ko couche toi par terre non si je veux de me couche ici les capacités de journalier ou C'est pas ton émission, c'est pas ton émission. En fait, système yi ñi commercialiser taille dafa am ay taille différents plus taille du biodigesteur bi nga am gëna ngand plus nga gëna mëna produire. Donc bi ci gëna ndaw day produire ba 3 heures de temps de gaz par jour. Bi ci gëna mag day dem ba 12 heures ba 13 heures de temps de gaz par jour. Légui boko don wa 3 heures de temps par gaz par jour lolou nan la ko nit utiliser agn rer ngeki mën nga ko togg 3 heures de temps par gaz. Mais dañ koy duggal ci ay sac. Normalement dugal ci sac moy sac à dos yi wa sac à dos bi lay 3 heures de temps ñaata sac à dos ngeen ci non sac à dos bu nek 3 heures de temps la ça veut dire que ne bisi gëna ndaw boko brancher ben sac nga ko mëna brancher bisi gëna mag day jël ba 3 sacs donc 3 sacs fois 3 heures de temps environ ça te donne